waaye dama am ay wëllëre tey la masa am ma tudd leen Sëriñ Habib Sy bu maam Abdoul Aziz Sy tey faral di nekk aynu madi def di sama wóllëre bu amul morom te ñi ko xam ci kër gi barewul dinañuy faral di échanger lu bari mag moom daf may faral di wax ni coono bi may daj ci jàng Serigne Cheikh coono bu ni tollu lay daj pour jàng loo wax ma ni ko def di mbaaxu mag ñi rekk waaw waaye dañu bàyyente xel ñun ñaar ndax ñaari yëf bu jëkk bi mooy langage de vérité bi bu ñaareel bi mooy franc parler bi waaw Habib ku ñëwee dëgg la waaw te li muy waxit du ko làmbaatu waaw xam naa looloo tax yàlla xiir kenn ku nekk ci ñun ñaar ca ka ca des ñuy def échange bu mel noonu maanaam dafa bari ñuy soow nan ñun dañu beru rekk sunu bopp rekk lañu faale te fekk njuumte la waaw Modou Fata Sarr ñëw seet si ma Oustaz Cheikh mii moo ko indi ñuy waxtaan ma ne ko Oustaz Modou Fata mu ne ma ne ko est-ce que xam nga lenn mu ne ma ne ko ku naw Cheikh bu Sëriñ Mansour la ma ne ko ñaar moo tax ma naw ko bu jëkk bi mooy nit ku teey la bu ñaareel bi mooy xumb yi doomu sëriñ yi di bëgg gis naa ni bëggu ko yi moo tax mu neex ma mu ni ma jar na mu xam ko nag man ko bàcce des man ko ki ñoo wax sëriñ Babacar Sy Abdou nga ñu gën ko miin ci Njol Fuuta waaw ma ni ko ku ma neex la ndax moom it langage de vérité ak franc parler bi ci des mooy ci wàllu col ku simple la waaw mu ne ma baax na nag ñoo xam ko pour wax la nit ñee xamul lu xew rekk mais liy dox a ngi dox ma toog fan yii Khalifa Sarr bii yóbbante ni ma wax leen ko ni ko waaw déedéet du Khalifa Sarr boobu mu ngi ñëw Pape Cheikh Sarr bii mu yónni Cheikh ni ko waxal góor gi ni ko soxna Umu Xayri bu Sëriñ Mansour mu ma yóbbante ci moom nee na nga waxal ko Sëriñ Moustapha ni ko mu ngi koy nuyu te mu ngi koy ñaanal yàlla lu mu man te mu ngi koy sant ci taxawaayam waaw ndax taxawaay bi mu am ci kër gi bu ko ñëpp amoon kon kër gi dem na feneen waaw Umu bu Sëriñ Mansour moo ko yóbbante Pape Cheikh Sarr bii fan yii passé matagul sax weer
ma toog tuuti Khalifa Sarr bii ñëw yóbbante Cheikh ni ko waxal sëriñ ni ko bàjjanam Umu Xayri bu maam Abdou Aziz nee na mu ngi koy nuyu te mu ngi koy bàyyi xel te mu ngi koy ñaanal la mu daan def sax di teew ci jataay yi yaramam moo ko mayatul waaye bu sañoon fu mu toog fa waaw waaw ma ne waaw kon lu des waaw rawatina nag sunu bàjjen yaay sufi moom ñëpp a ko tane ndeysaan day jooy rek waaw day jooy rek njabootam yëpp daf leen xiirtal ci ban rawatina Abdourahman Touré ak soxnaam waaw wa tabarakallahu day ñaan ba am na ci bu nga xam ne yàggul Sëriñ Mansour Sarr a ko fekke waaw lu ne ñaan na ko waaw man defe ni kon nag yi nit ñi di wax lan la boo xamul rek danga naan xamuloo waaw moo xamuloo guddi gu ne bala may tëdd dinaa déglu sàmbuub dinaa déglu Dut Kanda dinaa déglu Pape Malick ak Cheikh Tidiane waaye dinaa déglu sama doom bu ndaw bi ñoo tudde bay nañ ma ko protéger waaw ñii kat taxawu nañu héritage yu Mbay Dondo moo tax ma bàyyi leen xel waaw li ma leen di ñaan rekk ba ci sàmbu na bàyyi xaaju kenn du yore rajo ba noppi di xaaju waaw bu ñaareel bi mooy bu muy wàcc trajectoire am parce que mag ñi seen way ba wàccee sa trajectoire rekk dafay am lu mu rax te seen mbir dafa sérieux waaw bu ko defee kon nag waaw ñu war a xam ni bokk dugal naa ñépp ci sama biir waaw waaw dëgg la nag duma taxawaalu dëgg la itam duma ñàkk fayda invitation bu nekk dinaa ko jot ma seet ku ma wóor ni mën na dem ci sama place ma wax Oustaz Cheikh mi ni leen def leen délégation sangam ñu dem teewal ma nit ñu bari bu ñu sañoon yaay ñëw moo waaye doo dem di yàq yëfu jàmbur ndax Pape Malick Mbaye daf ma ni sëriñ bi bu ma sañoon moo am léeg-léeg yenn àjjuma rek nga ñëw jullee si jumaa ja ma ne ko ma yàq jumaay jàmbur c'est très important yow koo xam ne boo jullu see jumaa ji yëpp yàqu c'est dem jumaa xaram na ndax ku ne dana jóg fa mu ne bëgg laa ñëw fekk fi nga ne nuyu la bu ko fee def désordre boobu ci jumaa ji te yàlla rekk fa war a yóbbu nit ñi moo tax rekk yu bari ci ta'wil mooy tax dana bari lu war a mën a nekk waaye ñu di ko daw ngir am lu ñu sédd rekk waaw bu ko defee kon nag di ko xamee noonu dafay baax ñuy sant ñépp ci bëccëg Haji Maxtaar dafa yóbbante di laaj ndax waxtaan wi war nañ ko def en direct ndax dafa am ci chaîne télévision yi ñu doon ñaan pour def synchronisation
ma ne ñoo ko moom mooy patron bi ci wàllu googu donc lu mu ca tëral rek man lu ma cay déranger nekku ci seulement lu tax nit ñi sawar léegi ci sama waxtaan